interprétation yi lu jara seet la maanaam yi ñoo interprété ci logique gu Occident te bu dee ci logique gu l'islam duñu jikk ndax ñoom seen liberté ak ñun suñu liberté bokkul. Par exemple wàllu mariage ak wàllu famille ni ko l'islam tërale ci biir alquran ak pays yi nga xam ni dañ leen di tuddee pays yu libéral di wane ni démocratie la ñuy doxal kenn ku nekk sañ nga def la la arrangé ba woote bu yàgg loi boobu ñoo tudde Pax boobu may góor jël góor ñi moom sëy ak moom may jigéen jël jigéen ni moom sëy ak moom te mu dagan ci ñoom. xam nga alquran waxul sax wàcc gi ñu wàcc ordre bi yàlla tëral waxu ko ci diggante boole yu bokkul yi mais baatu zuyyina linnaas xubbu shahawaat min an-nisa bu fekkoon ni sax wut bànneex rekk moo tax ñu di ko def bànneex du alalu góor alalu jigéen la lu jar seet la bànneex du alalu góor alalu jigéen la sunu boroom moo ko sédde jigéen ndax àndam ak góor ya ca metti yépp moo ko yenu xaw ma ndax dégg ngeen ko walla déet bànneex sunu boroom moo ko jagleel jigéen ndax ci àndam ak góor ya ca metti yépp moo ko yenu xamalathu ummuhu karaan wa wadaatuhu karaan jëmmi ëmb rekk ëmb 24 heures sax ëpp na ca góor muy waaxu rekk jigéen ak chantier nit koo xam ni bu chantier bi démarré wul sax ba produit bi di yàqu dootul xam fu mu ne parce que produit buñ ci préparé te chantier bi démarré wul dañ koy détruire les matériaux de construction buñ ci jëlee ca entrepôt ba indi ko ci chantier bi te fekk na chantier bi du mën a démarrer dañ koy détruire foofu ñu ko détruire lan lay yëg moom mi chantier bi nekk ci moom nga xam ni jaral na sunu borom mu may ko mu bañ julli bañ woor yépp mu may ko ndax foofu du tal boppam ci bi chantier bi démarré wul
kon bu ñu demee ba chantier ba démarré te yow bu doon yow 24 heures nga daw moom 9 mois boobu coono lay tax mettiwaay ba du demee noona mooy jagleel juñ ko jagleel bànneex parce que jigéen ëmb doom bànneex ba ca moom ëpp na donte metti na mucc doom donte metti na waaye bànneex ba ëpp na nampal doom donte metti na waaye bànneex ba ëpp na moo tax ñu jagleel ko bànneex ndax genre symphonie la boo xam ni mooy jouer rôle récréation ci moom moo tax nag alal boobu ñu ko jox mu moom ko boo ko wut siwul ci moom lu dul yow góor nga ni danga koy wute ji ci góor ni yow fraude la moo tax walladani yatiyaaniha minkum fa aaduhuma waaw walladani yatiyaaniha minkum fa aaduhuma fa in taaba nag wa aslaha fa aaridu anhuma inna allaha kaana tawaaban rahiman la nee na moo tax bu ngeen yëgee góor ak góor def ko rek xam leen ni fraude la te fraude sanction war na ci waaye bu ngeen demee bay war a def sanction bi nag ñu demander pardon te ni dootuñu ko répéter amatu leen yoon ci sanctionné leen da ngeen leen di bay xool ba xam looloo tax baat boobu kese maanaam li ñu tuddee homosexualité yépp nag façon yi mu ci am yépp nag travesti yeeg lesbienne yeeg ya ci des yépp